Jean-Luc Mélenchon bi nga xam ne depuis 2 jours mi ngi fi jógee France bokk ci saay-saay yi xeexal góor jigéen xam nga ñoom droit de l'homme dañu ko gëm nu raw yow ni nga gëmee alquran noonu lañ ko gëmee moom nag li tax mu bëri ay fans lool xam nga boo ne affaire droit de l'homme di défendre minorité yi nekk ca biir tubaab ya di défendre nit ku ñuul di défendre africain di défendre jullit yeni xeex ñu bëri dañu am sympathie ci yow waaye noonu lay défendre góor jigéen te góor jigéen képp ku koy défendre saay-saay nit ku baax mënul défendre góor jigéen mënta nekk ak loo ko mën a booleel nag ak loo xeexaloon jullit yi lum mën a doon boo ci raxee góor jigéen bànnika moo tax Mélenchon moomu amul place ci réew mi bu ñëwoon visite si fii dox si doxu politique am wax ci lu ko neex ba dem na nekk góor jigéen bi gën a rëy ci àddina suñu yoon newul ci moom waaye bu laalee agenda LGBT ah déedéet loolu du am ci réew mi góor jigéen du fi dugg nag mënuñu ko wax de ndax boo ñëwee dox fi leneen lu dul loolu amul problème waaye ñëw taxaw ci université Cheikh Anta Diop ay jeunes yu bare wër la nga kañ sa bopp ka ne yow yaa njëkk a proposé ab loi bu ñuy voté ca assemblée ca France pour ñu légaliser ak ngóor jigéen ci France ma ne ko yaa bon sa bàkk bii doo ko bàkkoo yow mal xiya bàkk boobu bu dee ndam fii ci àddina ci saay-saay si doo ko ndamoo ca kanamu yàlla mbaa digg safara ngay toog te doo ko waxati maa légaliser ngóor jigéen ca France wala maa njëkk a proposé loi ba pare mu di ko waxee fii ci suñ pénc mi moo tax ñu gëm ne ab saay-saay bu mag la te nag attention na ko nguur gi moytu dégg nañu tontu premier ministre bi mais tontu bi doyul amuñu tolérance ci góor jigéen moom te gis nga ñoom di leen tontu naan leen duñ ko mës a légaliser ñun dañoo am suñuy culture bopp yooyu dafa booy suñuy nopp doy na gis nga régime bii fi jógee tontu boobu la daan am ak ñoom dañoo am ay culture dañoo ami réalité duñ ci mës a dugg loolu fii ak yaa ngi koy wax duñ la mës a may jàmm parce que dañuy jàpp ne sa tontu leerul da ngay layam ñëw di la dugg ñun dañoo toléré wul góor jigéen dañoo négocier wul ak ñoom ay homophobie lañu dañ koo gëm dañ koy xeex ku ànd ak ñoom dañ lay xeex na tontu bi ferme te man dama jàpp ne sax tontu bi nekkatul ay wax ñun dafa am loi bu ñu dugal ci assemblée ba loi boobu la ñuy xaar ñu dugaloon ñu ko parce que loi bi mooy ñag bi parce que réew mi ñu nekk dañ ne état de droit la maanaam ay nit du ñu wër di fajal seen bopp gis nga góor jigéen bi ñu dooroon Kaolack mais ña leen dooroon ba léegi ñu ngi ci kaso bi dóoruñu ko sax dañ koo taal loola rek jaroon na wutub loi bu demee ba société bi di fajal boppam taal nit maanaam nit ku dee ba pare ñu suul ko ñu sulli ko taal ko loolu état bu sérieux day xam ne mais phénomène bi foog ñu taxaw ci parce que lii day indi perturbation ña leen taaloon ba tey ñi ngi ci kaso bi parce que amuñu loi buñ ko teg mais moo tax ñun ñu proposer loi bi ñu ne ñu da ngeen di politique fii dara xewu fi président bi nee na fii ak mi ngi fi du jeex wallahi ñañu ko doon wax démb ba tey ñoo may woo naan ñu fu ngeen ci toll ma ne ko loi bi bu jàlloon lii yëpp du ñu ci fekk tey moo tax fokk ñu am loi bu fës buy tere ngóor jigéen nga xam ne ku taxaw wax fu ko fi ñu def le ne la apologie homosexuelle nga def wala promouvoir parce que ñun loi bi ñu proposé yooyu yëpp a ngi ci biir promouvoir beeg apologie beeg financé beeg yëpp la ñu dëxëñ ci biir moo tax loi bi ñu bare soppuñu ko parce que àddina la ñu toll boo xam ni réew mu ne da ngaa war a wutub ñàkk fii état Sénégal di toll di wër ak ñoom di wane ay culture ak i waxiin ak i déggiin ñun passé nañ foofu ñun liñ ciy tontu nañ ko yàgg na li ñu bëgg mooy loi bi nañ ko voté dëgg la nag am na benn xaw ma ab circonstance la mën a tudd xaw ma nu mën a tudd mais loi ba fa nekk ñoom duñu majorité ci assemblée bi dugal nañ ko ñaari yoon ñu rejeté ko ba fii ma nga bureau assemblée génnagul assemblée ma ngi ca bureau ba bu neexoon président assemblée tey mu fëggaat loi bi député yi voté ko te jàpp naa ne Mélenchon lii ma wane démb mais député yi Mélenchon wan na leen yoon Mélenchon du président ci France ab simple député képp la
xeex fa di proposer ay loi pour ñu légaliser góor jigéen ñun suñu député yi fii ñeme wu ñoo oser tere loi buy tere góor jigéen simple député du président du dara ab député képp la fa di opposé wu waaw sañ-sañ bi mu am ba mën a proposer loi yóbbu ca assemblée bi di xeex ñu di ko jàppale suñu député yi lu dox seen digg ak loolu ñu defal leen bi gën a yomb ñun wutal leen ay pétition fu nekk teg wutal leen signature xalif généraux yëpp ak njiitu mouvement islamique yëpp mu gën a yomb teg mobiliser askan wi place de l'Obélisque muy wane ne Sénégal yi ñoo ci d'accordul teg ànd ak loi bi sëñ bi lii jeexul loolu mooy wane ne Sénégal bëggul góor jigéen léegi lii lan la ci nit war a teg ba ragal koo voté moo tax nañu luqati loi bi ci assemblée bi voté ko coow li jeex ñun loolu lañ jàpp ne mooy tontu bi gën a mët ci tubaab yi pour ñu noppal ñu te bàyyi ñu man jàpp naa ne assemblée bi amatu fi benn njëriñ ay dëgg la délai bi 200 la bu matee 200 assemblée bi nañ ko tas parce que député ya fa nekk amun fa njëriñ dañ leen a jox loi wu góor jigéen ñu rejeté ko ñu joxaat leen ko ñu rejeté ko kon ñoom dañuy dooleel góor jigéen nañu tas assemblée bi ñu falaat ay député yu bees parce que ñii fi ne dañoo digge ne ñoom bu ñëwee dañ koy voté ñu ko dégg de premier ministre bii tey moo toog ci télé ne ñoom bu ñu faloo loi yi nii njëkk a dugal loi buy tere ngóor jigéen ci la bokk moo tax assemblée bi nañ ko tas bu délai bi eggul xaw ma yan pexe la ñu mën a def waaye foog ñu tas ko parce que député ya fa nekk pour man li ñuy fayeeku sax waratuñ koo fayeeku parce que assemblée buy bloqué loi buy tere góor jigéen ca France ñuy dugal ab loi buy daganal góor jigéen ñu koy voté ñii di ko bañ fii loolu dafa paradoxe yal na ñu yàlla sutura